أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk ñu ngi lay fekk fa nga toog di la jox baat yi nga xam ne moom lañ suñ borom boo de muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey nag ñu ñëw ak yéen ci seen émission bu am solo bi muy émission labiré labirante ci wàllum diine ak lu mënti doon actualité ak lu mënti doon rek tey nag ñu dalal suñu ustaas borom xam-xam di suñu xarit fas yéene ko laaj nag ci wàllum lu jëm ci azakay murum koor ak naka lañ koy génnee ak lan mooy azakay murum koor incha allah ci loolu la ñuy dikk ak ustaas kon mbokk yi bu ko defee ngeen teelu émission bi yépp ndax lu am njariñ la lay doon incha allah rabbi kon ustaas dañ lay bàyyi nga daal di nuyoo mbokk yi ñu daal di jëm ci émission bi incha allah kon ustaas bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di siyaare bu baax Mbacke Balla di siyaare mbokk yi siiwul télévision Bichri TV. te ñoo ngi fi ci seen émission labiré ànd si ak suñu soppee suñu xarit Cheikh Abdou Khader Mbacke incha allah rabbi war a waxtaanee li jëm ci wàllu asakay muurum koor incha allah. macha allah kon oustaz nuyoo bi am na solo lool dañuy daal di ñëw ci émission bi rek ndax ñi ko doon laaj bari na bu ko defee ñëw ci émission bi leeral lan mooy lan mooy asakay muurum koor incha allah rabbi kon oustaz li ñuy njëkkee ci laaj yi rek maanaam lan mooy asakay muurum koor. waaw asakay muurum koor Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko dogal ci xeetam bi ñu war koo génne mu doon loo xam ne nii saa bu ñu waree wala bu ñu bëgg korite lañ koy génne muurum koor nag wax nañ ne képp koo xam ne da nga weddi ak amam saxalam wax nañ yow moom weddi na daal kufram mooy waman jahada su boota waman jahada musaayirataha kufram noonu la ko gars yi waxee kon weddi ko ëpp naa def kon macha allah oustaz am na solo lool léegi ginnaaw bu ñu jàllee ci tomb boobu maanaam asakay muurum koor itam kan la war maanaam kan la war. waaw comme ni ko xool maay waxee rek dañoo wax ne muurum koor kat mukalaf la war mukalaf moo war a génne muurum koor suñu mukalaf yaakaar naa ne war nañ ko xam léegi nag mukalaf boobu moom mu war nag moom képp koo xam ne daa ne ci biir këram moom mukalaf bi moo xam soxnaam la wala ay doomam la wala sax ki kay liggéey la moo xam ab jànq la wala keneen mais day liggéey ci këram rek financement am dépense am yépp mu waaji la war kon waaji moo ko war a génne muurum koor même say waajur sax fekkee dañoo ñàkk sax ba amuñ sax ak seen jànq ba leen liggéey sax wala ki leen liggéey sax mais ñoom amuñ yow yaa leen koy génn waale si gàttal daal seetu xaram sa kër képp ku fa nekk nga warloo moom nga warloo ko dundam rek gàddu ko rek yaa koy génneel muurum koor macha allah ba ci sax liir bi doog a juddu maanaam kooku ci lay bokk wala. waaw loolu boo demee sax am na wuute xam naa day xaw a xat tuuti. mais bu juddoo avant ñuy nangam ak. bu juddoo avant. wax nga dëgg kon loolu moom beneen masala lay doon wax nga dëgg masala kon mbokk yi leeral bi am na solo lool. kon buñ jógee foofu maanaam ginnaaw kër gi nga xamante ne dafa bëri ak lu mu bëri ay nit rek yow mi nga xam ne yaa jiite kër gi di dundal waa kër gi yëpp kon asakay muurum koor bi yow la war yaa koy mën a génne waaye ñi ci des itam képp ku ko ci mën a génne man waaw ku mën mën na koo génne moom suñu waxee ne waaji la war rek daa fekk waaji am ko man ko tañee mënuñ ko waaw tañee mënuñ ko ndax wax nañ sa banaan sa soxna sa jëkkër yëpp ku mën def ko waaye nag jëkkër ji su ko mënee def def ko su ko mënut bu ko jaw ji def mënee def ko nga xam ne jëkkër ji moom bu ko mënut soxna mën na ko defal soxna si su ko mënee waaw waaw da koy defal boppam waaye ndax ko li ma bëgg laaj foofu mooy borom kër bi bu dee mënu ko te soxna si man koo joxeel waa kër gi yëpp ak boppam da koy joxe mën naa ne waaw macha allah oustaz kon bi ñu jógee ci tomb boobu maanaam liñ ciy laajaat itam mooy ban heure lañ koy joxe ban heure waaw muurum koor nag dafa am ñu wax ne mën nañ koo génne avant Korité gi ñaari fan am ñu ne déedéet ni nga ko mën a génne leen dong la mooy comme tey jii ñu ne suba la ñuy wori ñu ne bu jant bi fenkee rek subhanallah bu jant bi soowee rek mën nga koo génne ba keroog suba di jot mën nga koo génne ñu ne la non xaaral ba fajar ñu ne tey jii suba la ñuy kori fajar googu noonu bu fajar xaree rek mën nga koo génne wala ñu julli ci waaye li wéta wëraal moom avant ñuy julli ji si nga ko war a génne doo xaar ba julli ji ba ñëw nga soog koo génne ndax nga bëgg ki nga koy jox mu mën ko utiliser woo bu doon li muy jaay la mu jaay ko bu doon li muy defar mu defar ko balaa julli ji macha allah oustaz léegi kon bu ñu jógee ci tomb boobu yaakaar naa leeral nañ yéen ñi nga xam ne yéen a sifur tel bu am solo bi di Bichri TV ci seen émission labiré kon bu ñu jógee foofu oustaz laaj bi ñi laajan mooy ci lan la war maanaam muurum koor ci lan la war. ok waaw muurum koor dañuy wax ne nag maanaam
li gën a not sa dëkk ba la ñuy dundee mooy xaal bi xuuti ahli baladi waa dëkk ba la ëpp sa la ñuy dundee ci lañ koy génne bu dee Bawol fii moom ceeb lañ ëpp lu ñuy dundee Bawol bëgg nañ ceeb nag ceeb rek waaw wala Bawol fii yéen Saloum yéen a gën a bëgg ceeb nag non ñun koy cere la xam cere voilà léegi bu dee Bawol fii ceeb lañ gën a kii dund ñëw waa Bawol kon ceeb lañ koy génne bu dee Saloum dugub lañ koy génne kon la ëpp sa dëkk ba dañuy dundee rek ci loolu lañ koy génne ci nag ni ci ban dayoo lañ koy génne nag mooy dañoo wax ne yéen salaa salaam kat dafa am mudd mudd yéen salaa salaam boo si amee mudd ñeenti mudd si nga war a si ngay génne asaka bi léegi nag mudd bi benn pot la boo xam ne yonent bi da nga daan nattee ñu ne pot boobu boo si amee ñeenti pot loolu moo war kenn nit boo si amee ñeenti pot bañ xoolee pot bi nekk pot bi boo si amee ñeenti pot nekk day tolloog ñaari kilo te ñu ne ñeenti am daat ngay génne ku nekk kon léegi kon si dégg-dégg mooy kon kër gi daal ku ne ñeenti kilo nga koy génne ku ne ñaari kilo ku nekk ñaari kilo voilà ku nekk ñaari kilo nga xëy génne lu ñu bëri ku ne ñaari kilo nga xëy génne da daguma la bu la neexee tamit fekkee leer na la calcul nga ne sama waa kër tant personne lañ ku ne ñaari kilo calcul naa ko si xaalis temps lay toll kon mën nga jël xaalis ba nga génne ko jox ko faqiir moom nga war a jox incha allah macha allah kon mi ngi noonu kon ñu ñëw ci tomb boobu nga doon laal rek mooy kan lañ ko war a jox maanaam ñëpp lañ ko war a jox wala dafa am ñuñ ñoo xam ne lañ ko war a jox comme tey li xool may wax moom mooy faqiir nekk te gor nekk jullit comme ab gor nga xay jox kon jaam doo ko jox doo ko jox jaam moom sangam daa comme ndax jaam moom alal la te itam boo ko joxee day mel ne jox nga ko sang ba très bien kon jaam doo ko jox kon tamit doo ko jox tamit xaniyu kon faqir nga jox doo jox ku am koom-koom doo ko jox ab faqir nga xay jox yéefa tamit doo ko jox kon ab jullit nga xay jox kon jullit nga koy jox macha allah oustaz am na solo lool macha allah léegi laaj biñ ci toftalaat rek itam mooy murum koor ndax dina faat wala maanaam dafa am heure boo xam ne boo ko see ba jot doo ko mën a joxeeti wala comme ça waaw seen xaar murum koor dañuy wax ne du faat da am ñu du faat mukk loolu suñ ko waxee nag mooy bu jotee amoo ko moom doo ko def moom waaye nag saa soo ko amee wax nañ ne da nga koy def jamono bi muy am yow da ngaa ñàkk amoo ñu ne kon doo ko def ndax amoo ko waaye nag saa soo ko amee fii ba déwén da nga koy def fekk defoo ko wàccul la waaye déwén moom bu jàllee doo ko defar déedéet dañoo wax ne du la wàcc mukk fekk amoo fekk saa soo kon yow mi nga xam ne mos xalam nga di célibataire maanaam comme masan tey xam nga yow fi mu ne nii waaye yow sa bopp ngay dundal maanaam comme yow da nga kaa war a joxe fi mu ne nii waaw war naa ko joxe léegi yow kon at yi nga ko joxewut bu kii da nga koy joxe man est-ce que mos naa ko ñàkk joxe man ba mu war a léegi man ngay génn ji da nga koy génn wala ñu génneel ma ko rek mais mosuma ñàkk génne moom voilà noonu la bi ci tege mais wax nañ sax ne bu fekkee sax da ngaa nekk si ab bërëb mu jot amoo am na ñu ne bu la neexee mën ngaa leb fekkee yaakaar nga loo fayee waaye bu la leer na yaakaar loo fayee waaye léegi ki nga xam ne maanaam moom bu amee lu mu añee daanaka du am lu mu reeree kooku moom ba tey da koy jënd wala moom saa bu ko amee rek bu amee lu mu ko dégg wax heure bi mu jotee nga ñàkk amoo moom doo ko def mais saa soo ko amee rek da nga koy génne macha allah loolu mooy du faat macha allah oustaz am na solo lool liñ ciy waxaat rek di ci commentaire tuuti mooy comme li oustaz wax lu am solo loolu wax mooy azakay murum koor yow mi nga xam ne yaa koy génne te itam den ñu ñàkk nga la waaye jox leen ko ñi nga xamante ni ñoo ko yeyoo te bañ ko jox ñeneen ñi ba ci topp itam mooy yow mi nga xam ne da nga war a dundal ñu bare nga wàññi ñi nga xam ne war nga leen dundal masalan tey war nga leen ko joxeel masalan tey mu mat ñaar fukki nit wala ñeent fukki wala yu mel noonu nga wàññi ko mu bari maanaam li gën mooy nga jël xaalis bi nga wàññi ko ci xaalis dem jox ko ki nga xam ne moom nga ko war a jox ndax masalan tey bu fekkante da nga koo génne ci ceeb wàññi masalan tey fanweeri kilo yi ceeb xool ki nga gën a jege nga jox ko mu yor fanweeri kilo yi ceeb te amul lu mu ko toggee loolu day xaw a xorom waaw seeb xaar do dog ma la ndax boo xoolee sur korte kenn toggul ceeb waaw kenn toggul ceeb waaw kon ceeb boo ko joxee da ngay jaay maanaam xaalis rek waaw rarement ñoo ko ci togg daanaka bëri waaw li ci gën mooy quoi da koy def xaalis kon coono boobu mu koy yëkkati dem marché di ko jaayewaat ngir di am leneen lu mu jëndee ay ginaar ak yu mel noonu kon li gën maanaam gën a doon suutura mooy nga ñëw jël xaalis bi kat jox ko bu ko defee moom dana ci mën a jënd ay pomme de terre ay ginaar ak yu mel noonu taxul nag ñu ne la xaalis ngay génne force waaw déedéet maanaam dañuy wax ne waaw mën naa nekk waaw mën naa nekk bu dee ceeb a gën a jekk si yow génneel ceeb bu dee dugub bu dee xaalis génneel xaalis waaw waaye nag xam nga jamono day dox fi mu ne nii daanaka ceeb bu bari boo ko génnee ci suuru Korité jox ko nit it moom parce que da koy jaay kon li mu wax rek maanaam ceeb daal ku nekk dëkk ba nga nekk daal la fa ëpp ci nga ko war a génne waaye boo xoolee ci li nga ko war a génne mu bari boo ko mënee def xaalis nag moo gën kon macha allah sa kàddu yi tàggatoo rek bu ko defee ñu tëj émission bi incha allah. waaw
ñu ngi leen di siyaare yéen ñi siifur télévision Bichri TV di am mbégte ak kontante si dalal bi ñi sa Abdou Khadre dalal fii si plateau bi seen émission Labiré ñi si am mbégte bu baax di ñaanal waa télévision Bichri TV sa kaw ca kanam yéen ñi nga xam ne yéen ñuy siifur nag di leen wax ne ngeen gën a abonné ci seen vidéo yi di commentaire incha allah danañu gën a jàllale danañu gën a may doole ndax ñun yéen lañ fi nekkal yéen tamit ñu ngeen fi nekkal ndax li borom benn waykat waxoon boo demee ci balaaxatul waadi am na ko wax mu ne doomu aadama yi de ku nekk yaa ngi liggéeyee sa morom te doo ko yëg ak noo ko mën a liggéeyee nag loolu nag feeñ na ci internet bi di nga fi ma waxe baax mooy damay abonné si yow nga abonné si man nga may wii ma lay wii kon yaa ngi may liggéeyal maa ngi lay liggéeyal kon dèjà kon loo xam ne tout le temps ma koy gis kon jërë ngeen jëf macha allah mbokk yi comme ni ko oustaz waxee rek mi ngi noonu da ngeen ñuy liggéeyal ñu leen di liggéeyal li ngeen di def nag mooy di gën a mën a partager vidéo yi ak di ko zem di commenter incha allah loolu mooy tax vidéo yi gën a am doole ba àgg foo xamante ni ci ñu bari danañ ko mën a gis ngir jariñu ci li nga xamante ni mooy émission bu am solo bi kon mbokk yi fii la ñuy tëjee ak yéen di leen jox rendez-vous incha allah beneen émission ci beneen thème bu am solo moo xam wàllu dina moo xam wàllu actualité incha allah rabbi kon fii amaanillah shukran jërë ngeen jëf merci beaucoup